lamb yoo xamante ne premier combat ba ci kaw dafa am loo waxoon seet si woon naa leen ñu waxtaan ci combat Alioune Sèye Junior barki démb daa am benn décortique boo ci def Sa Thiès Zarko tey combat bi tey dama lay laaj rek yow nga defal ñu benn li nga xamante ni ci combat bi résumé ñu. waaw mais résumé mënta romb liñ ci waxoon mooy Zarko combat bi dafa compliqué woon ci côté analyse bi da nga doon wax sax ñu ne da nga far ndax li am solo ba am solo Fatma Dia mooy combat la bu compliqué woon mais li ma ciy wax rek benn point rek la mooy Zarko dama ko woo naa ko wax ci côté Sa Thiès ci ay avantages yi ñu am bu leen neexee ngeen dem xool vidéo yi ma ci mujjee wax yëpp ba ci plateau yi ñu def li TV yëpp mooy Zarko amul sens ci combat bi fekk jàppul Sa Thiès bañ a jàpp loolu rek la amul sens ci combat bi mooy Zarko benn sens la am mooy Sa Thiès moom mu jàpp sens Sa Thiès jàpp Sa Thiès moo am sens ci xeex bi moo am sens ci jàpp ngemb bu Zarko jàppee Sa Thiès jàpp sax Sa Thiès am sens xam nga war loolu mooy Zarko ay sens am ci combat bi mooy lu ko dalee woon ci ndigg Sa Thiès jëm ci kaw la Sa Thiès lu bëri bi gën a jëm suuf moom la gën a arrangé ndax moom day bëri lutte au sol léegi nag loolu boo amee en général analyse yooyu dafa xaw a xóot ci benn côté ci côté làmb ndax loolu day sukkandiku ci mëninu mbër mi waaw day sukkandiku ci mëninu mbër mi muy combat bu compliqué nag di leen wax daal man benn angle laam lu ma leen di wax mooy Sa Thiès Modou Lo day taxaw. loolu mooy combat day taxaw. mais tey Sa Thiès bi mu bëree ñu gis te dañ doon wax ni Zarko moo ëpp doole. non xam nga li problème mbër mën naa ëpp doole mbër ñëw te bëriwoo ci say avantage da ngay néew doole mooy Zarko bëriwul ci ay mëninam comme day mel ni Youssou Ndour ak doomu dàngul Youssou Ndour wartoon a xeex ak doomu dàngul ko ba rapproché bu ñu xeexoon ci distance Youssou Ndour mën naa kaw doomu dàngul mais fii jàppante am na rek doomu dàngul day libre ndax mbër la moo xam ne nii bu jàppee rek day jafandu te saa yi jàppandoo ay avantage am day feeñ. mais Zarko sóoraalewul Sa Thiès ci non sóoraalewu ko li problème mooy ci question de mental su ngeen gisee Sa Thiès asarné wu li ay mëninu Sa Thiès mëninu Zarko gënoon na mëne Zarko daa daan Ada Fass ci signature daan Diène Kaïré ci signature daan ñaa bu ndaw ci signature daan Baba Ndione ci signature daan ñëpp ci signature waaye Sa Thiès da koo daan ci signature ba. kon première signature ci signature la ko daanee ci signature la ko daanee ci signature la ko daanee waaw. mais tey wax nga ni combat bi jaadu gisoon nañ Tapha Tine joxoon nañ ko avance su Sa Thiès ñu dégg ne Mansour Bane da koo rejeté mais tey à part Modou Lo Tapha Tine Fatma Dia lii ma lay wax ni téego Modou Lo am na date. am na date waaw moog Sa Thiès am na date daal. mais Fils de Tigre tey ni mu bëree révélation. waaw mais non Fils de Tigre moom dama lay wax leen ku ko bëgg da ngaa war a wax alhamdulilah Prince moo lëmbee làmb guddi ñu toll premier combat bi nan la demee. bàyyi leen xel ci révélation buy jóg ci làmb bu am ñi gën a am yaakaar ci làmb bi ñu jógee dañoo ñàkk seen combat Prince mii Pikine la dëkk bi mu jógee Éthiopie Wamar daf ko da ko ñàkk li ma lay wax daal mooy làmb noonu lay demee maa ngi lay bàyyi gën a jël moo damay balam ñang Ballo réussir na lépp ñang Ballo gaynde la waaye il faut ñu xam kenn la ñang Ballo doon dajanteel double moteur wane gi mu wane preuve moo tax ñang Ballo combat bi métti ci moom ñang Ballo mosut a bëri combat bi métti nii ci carrière am mais bu bëggee daan daaraan da ngay daan daaraan double moteur démérité wul mais ñang Ballo lamb nañ ko gën a joxaat cëram champion la boo xam ne jot na nag mu bëri mbër mu mag ci kaw ñang Ballo mais man dama may combat yoo xam dama ko bëgg doomu dàngul Fils de Balla daa war a taxaw daa war a leer doomu dàngul Fils de Balla daa war a leer kirikou nañ ko jël ñu boole ko Zos ndax réussir na toll na foofu Baba Jaxal la retour de Baba Jaxal wëndëng bi xam waa xaaral Alioune Sèye Junior Petit Lo day taxaw Alioune Sèye Junior Petit Lo combat bu jaar yoon la Alioune Sèye Junior Petit Lo combat bu jaar yoon la waaye combat bi ma leen wax mooy kirikou nañ ko jël ñu boole ko Zos waaw loolu mooy làmb ndax bër bu nekk dañ lay may sax ci wàllu làmb waaw jërë ngeen jëf yàlla defal jàmm